asalaamaaleykum sénégalais yi waaye xool leen président Macky Sall ak chef de village yi ñoom ñëpp ñu ngi tey oto jox leen ko waaye chef de village dañuy soxla lii xool oto yi xoolal ma lii li mu defati déglu leen. xoolal oto yi mu jox chef de village yi. sag bu mu war a sagal sagal nañu ko fu mu war a taxawu taxawal ko kër bu mu war a yal na yàlla yow seen i jàmm yow boo demee président boo ma bàyyee fi dem lépp loo xam ne président bu wàcc am na ko yal na nga am lu yal na nga am lu Abdou Diouf am lu ko raw yal na nga boobu taxawaay bu ko ëpp yal na nga ko taxaw mu ko international moo war a am yal na la ko yàgg yow laa def ci Sénégal doy na ci yal na la def tey chef de village yi ñoom ñëpp ay oto la leen jox chef de village yi wala oto yi liggéey néew liggéey moo yor réew meeru wax ju bari liggéey ak di manipuler déedéet liggéey ki day liggéey mais di war di manipuler rek ak di yàq der liggéey ki day liggéey liggéey